waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del roy nag almaami Abdu Bukar. mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene ànd ak yéen nag ci juróom-ñeenteelu pàcc bi juróom-ñeenteelu pàcc bi nag bu dul pàcc bi mujj itam mooy pàcc bi jiitu bi mujj ndax mel na ni ci fukkeelu pàcc bi lay jeexe kon ñoo ngi nuyu ak ziyaara bokk yi nekk ci kippaango yi di jébbal nuyoo kippaango cosaanu Sénégal Baye Cheikh Gaye kippaango sàmm sunu mbatit Abdoulaye Cissé Saa Wolof kippaango support Xam Sam Réew ca Amérique Serigne Bamba Mbeng ak Serigne Bassirou Fall ak ñi ñu ko seqal di nuyu ak ziyaara kippaango gi nekk ci Facebook bi muy ñiy safoo Xam Sam Réew TV jamono yi bokk yu bare ngi sàkku ñu dugal leen ci kippaango googu ñi ko sàkku ñëpp nag dugal nañ leen ci kon yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu ak ziyaara Serigne Abdou Aziz Touré xalifa Serigne Ali Touré ca Fass Touré di nuyu ak ziyaara Cheikh Makhtar Hakim moom Serigne Bassirou Diop di sët ci ma sekk joli moom la Dior Serigne Abdou Aziz Ndiaye sa Ndiamour ñu koy nuyu di ko ziyaara Laaji Malick si gay ca Louga di nu topp fu mu toll moom itam fàttewuñu ko sama doom Maodo Diop di ko nuyu di ko ziyaara Modou Kang Diop moom itam Jibril Mbay ñoom ñëpp ci kippaango sàmm sunu mbatit ak Serigne Sayer Diop ak mbokk yëpp rek di nuyu ak ziyaare Serigne Abdoul Ahad Ka jëwriñu kippaangoog daaray Serigne Moussa Ka di nuyu ak ziyaare saa njañ sa yi nga xamante ne fu ñu toll ñi ngi commentaire ci YouTube bi mbokk yi ñëwoon naa ak yéen ci juróom-ñetteelu pàcc bi ba ñuy tàggatoo maa ngi leen di xamal ni Damel Makoddu la mu naroon lépp te yaakaar ko say-say bu bon bii di Faidherbe bu yàq na ko ndax ñi mu waxaloon ba am yaakaar ci lëkkaloo ak ñoom ñëpp Faidherbe bu xupp na leen xoqatal na leen ba lañu naroon ñu génn ca ba mu des mbokkam yee di waa Siin ak waa Saalum kon Faidherbe bu jekku na léegi ci ay ngànnaay jekku na ci ay koppar, yor na xaalis, xupp na ñi naroon na lëkkaloo ak Damel Makoddu waroon koo jàppale ngir dal ci kaw tubaab yi. géej gi war nañu gannaaw Makoddu Linguère Debbu Sukka ak borom këram Samba Maram Xay
ak jaami géej gi ñoom ñëpp wan nañu gannaaw Damel Makoddu waaye teewul fit bi nga xamante ni moom la doon ci baayam Birima Fatma Thioub fit woowu moo nekk ci moom ba tax na la mu wax Faidherbe mooy duma bàyyi mukk yéen nit ñu weex yi yéen tubaab yi seen ligne télégraphique bi di jaar ci sama suufus maam si loolu nga xamante ni mësu fee am ca samay maam kenn mësu koo gis kon du njëkkee ci man xam ngeen ni Faidherbe ci ay nar ci lu dul dëgg sàkku na ci le ministre des colonies kooka ci ay nar ci lu dul dëgg wax na ak empereur nga xamante ni bu doon tey mooy dañu wax ni wax na ak président France wax ko lu nekkul ba empereur bi jox ndigal le ministre des colonies xamal ko ni ko Faidherbe mën naa songu Kajoor loolu moo tax loolee Faidherbe ni woon day xaar ñu farmanku ba tubaab yi jënd li ñuy jënd ci gerte bu ko defee ci weeru janvier atum junne ak juróom-ñett téeméer ak juróom-benn fukk ak benn janvier 1861 mu songu Kajoor ba ñu eggee ci weer woowu nag te fekk na Faidherbe bu jekk na ndax néewal na doole Damel Makoddu ci ñi mu waroon a àndal ñëpp xoqatal na leen ba ñu bàyyi aha mu daal di waaj nag ngir ñëw dal ci Kajoor dal ci Damel Makoddu nga xam ne bu dalee ci kawam rek da koy dal di faagaagal ndax doole jëm amoon yépp moom Faidherbe fexe na ba mu ñàkk ko waaye Makoddu nelawut xam na ni Faidherbe ba mu jëkkul ñimewu ko woon a songu lu Damel wax ànd na ca tey jii nag moo jekk Damel a jekkadi mu nar a songu Damel lan la Makoddu def xam na ni bu ñu xeexee liy tooy ci moom lay jóge loolu moo tax bi Faidherbe di waajal ab xareem ci weeru janvier woowu Makoddu moom xamal ko ni ko du xeexut daal di koy bàyyi Faidherbe daal di tabax poste télégraphique yooyu mu bëggoon te mooy Lompul Mboro ak Mbéjéem ci tefesu géej gi ca weeru février ba Makoddu xam na li mu bëgg ma ngay xool fan lay kepp Faidherbe bàyyi na ko mu tabax poste yooyu ndax bu ko bàyyiwul lool bu ko Faidherbe songee du doy moo tax mu bàyyi ko mu tabax poste yooyu
ba nga ko tabaxee ba noppi Faidherbe ni ko nag léegi dama bëgg nu xaatibante ab dëlante jàmm muy ab traité de paix loolu ci weeru février wi la Makoddu ni ko ay ca moom xam na lu mu bëgg jekkandiku raat rek ba am doole moom la bëgg ñu daal di signante traité ba ci weeru février am ay koppar yoo xamante ni Faidherbe daf ko ni bu nu signé traité bi dañu lay fay ab xaalis dañu lay jox ab xaalis ngir mu doon ndalu ci ñetti poste yi ñu tabax ndalu nag su fekkee da ngay béykat ru jot nga dem ci laman mu dogal la ay tool bu la ko dogalee la nga ko jox loolu mooy ndalu kon bi ñu signé traité bi ñoom tubaab yi jox nañu Makoddu ndalu ngir poste ñetti poste yooyu ñu tabax waaye ba ñu duggee ca weer wa ca topp di weeru mars Makoddu jot na xaalisu tubaab yi ba mu cay jotee nag ci weeru mars wa ca la ni tubaab yi la ma waxante woon ak yéen yow Faidherbe ca traité ba génn naa ci dal di songu yaxantekati tubaab yi commerçant yi dal ci seen kaw laaj leenum galak muy ab impôt la ma leen waxoon ni li tax mu bàyyi leen ñu tabax poste yooyu mooy dafa jëkkul woon da doon jëkkandiku boobu mu dale ci kaw yaxantukati tubaab yi nag ci la Faidherbe waajal ab xare bu mag ngir songu Damel ca Kajoor bi mu bàyyi ko Ndar ngir jëm ci Kajoor bi ñu daataan egg ci Kajoor lakk nañu fi fanweeri dëkk yoo xamante ni benn par benn lañ ko lakk ba muy dëkk ba muy fanweeri dëkk Damel Makoddu moom itam waaj ñu daje jatti xeex ba metti lool tubaab yi nee nañu dañ koo gañe dañ koo bom waaye loolu amut ndax gannaaw ba ñu dajee jatti ñoom tubaab yi dellu nañu Ndar te nit ki booy xareek moom la nga bëggoon amoo ko réyoo ko jàppoo ko ba noppi won ko gannaaw dellu boo nee bopp naa ko danga wax loolu neex waaye gannaaw xareb jatti ba daal ñoom tubaab yi dellu nañu Ndar Damel moom itam jël ci Kajoor ñoom tubaab yi sax dañoo wax ni gannaaw ba nu ko bomee jatti Damel ànd naa ko dal nag yëngalataatul dara ba ca weer wa ca topp di weeru avril woowee
li tax ma ni leen boomuñu woon Damel Makoddu su fekkoon ni dañu ko boom kon ci weeru avril wa du waajalaat ab xareem ngir songaat tubaab yi dal ci seen kaw. nee na ñoom tubaab yi nee nañu ci weeru avril woowu ci la Makoddu waajalaat ab xare daal di songu sunu dig muy frontière bi la mu doon fexe muy lëkkaloo ak naari tarase yi nee nañu bi mu nu songee ma nga doon fexe ngeen naar yi ñëw jàppale ko ñu ànd dal ci sunu kaw. ñu ni nag bi loolu amee ci la nu waajalaat beneen xare bu mag boo xamante ni dañ koo boole ak ñoom tubaab bi li ñuy wax razzia. bu njëkk ba lakkoon nañu fanweeri dëkk doog a egsi Kajoor. bi yoon nag nee na lël lañu def dal ci dëkk yi nga xamante ni bii dañoo ànd ak Damel Makoddu ñu dal ci seen kaw lakk dëkk ya nungu seen alal. bi loolu amee nuy dal ci kaw ñi àndoon ak Damel Makoddu di lakk seeni kër seeni dëkk di nungu seeni alal nee nañ loolu tax na kilifay jàmburi Kajoor yi dal di bàyyi Damel Makoddu jàmb ko won ko ginnaaw. nee nañ loolu nag ba mu amee jàmbur ya àndoon ak moom ñëw ànd si ak noonu nag aha ca la nu ko daal di songi. nee nañ ci weeru meewa atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom benn fukk ak benn ci la xareb tubaab bu mag benn colonne bu mag a mag a mag ñëw songu Makoddu jëli ko ci nguur gi génne ko Kajoor. nee nañ ba mu génnee Kajoor nag nun ci la ñu daal di dem Mbul ca kàddu palukaay dal di fal ab Damel ci turu gouverneur fédéral. ñu ne nag Damel boobu du kenn ku dul Majoojo Degen mi nga xamante ni bii bëggoon naa falu ca atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom fukk ak juróom benn. kon ci weeru mai 1861 tubaab yi ñëw nañu songu jàmbaar jooju di Makoddu génne ko Kajoor daal di dem kàddu falukaay daal di fal Damel bu yees muy Majoojo Degen bi nga xamante ni bii mooy benn Damel bopp jàmburi Kajoor yi faluñu ko gouverneur moo ko fal. ñu ne nag biñ ko falee mu doon Damelu Kajoor bu yees ñu daal di fal jëwriñ Mbul Samba Maram Xay mi nga xamante ni bii bëgg-bëggam képp moo doon jëwriñ Mbul. kon ñoom tubaab bi génne nañu Damel Makoddu Kajoor fal nañu Majoojo Degen Koddu Damelu Kajoor jëwriñ Mbul ñu fal ko Samba Maram Xay. mbokk yi kon lii moom la Faidherbe bu def ci ay pexe ba
Damel Makoddu mi wuutu woon doomam Birima Ngóone Latiir ñu folli ko fal Majooju Degen. da ngeen ñu ni ba ñu njëkkee di songu si lakk nañu fanweeri dëkk doog a egg si Kajoor. ñaareelu song mi ñi àndoon ak Makoddu songu nañu leen lakk seeni dëkk ak seeni kër ba ñooñe ni leen bàyyi nañu Makoddu ñëw ànd ak yéen. mbokk yi kon juróom-ñeenteelu pàcc bi fii lay yem ndax li ñu mayoon ci simili jeex na. pàcc bi mujj nag di fukkeelu pàcc bi mbokk yi na ngeen ma ci déglu bu baax. jëfi Faidherbe moom laa leen di indil ci lu ci mel ni fanweer ak dëkk ak juróom yi mu lakk. maanaam li ma bëgg a wax mooy jëf yu ñaaw yi nga xamante ni Faidherbe jëf na ko fi mooy doon pàcc bu mujj bi di dernier épisode. mbokk yi bu ngeen ko dégloo ngeen wax ma ba xam ndax jëmm jooju di Faidherbe dara lu bokk ci moom wala luñ koy fàttalikoo ci Sénégal bi nu moomee suñu bopp war naa am wala déet. te boo demee Ndar tënam baa nga fa muy statue Faidherbe bi nga xamante ni suñu borom daaneeloon na ko ñu yëkkatiwaat ko. lycée Faidherbe, place Faidherbe. kon daal maa ngi leen di jox wala maa ngi leen di dig daje ci fukkeelu pàcc bi di pàcc bi mujj ñëw ak yéen ci jëfi Faidherbe. bu noppee ni ngeen wax ma ba xam ndax Faidherbe yaayoo na ñu di ko tudd dara ci Sénégal wala déet. maa ngi leen di sant di leen gërëm ci ànd gi ngeen àndoon ak ñun di leen ñaax rek ngir ngeen abonné ci seen chaîne bi di bëgg vidéo yi te di ko yaatal di ko séddale di ko partager. kon ma dig leen daje rek ci fukkeelu pàcc bi nga xamante ni jëfi Faidherbe ci Sénégal lay doon. maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. waaye français lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu yi cere bi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gën a lam de julbeere ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del roy nag almaami Abdu Bukar